ba noppi le ministre de la santé Roselyne Bachelot emboîté ko le pas dal di duut baaraam Bernard Kouchner qui était à l'époque ministre des Affaires étrangères ne ko yow bi nga xam ne yaa yore suñu kàddu au plan international waxal Sénégal nañu bàyyi góor jigéen yi ñu tëj kooku du ingérence. kon monsieur Mélenchon vous n'êtes pas mieux loti que ñoom dañu affiché wu yow da ngay nëbbatu ñëw fii université pour intoxiquer les enfants pour dugal leen ci musiba. Et enfin je vais terminer par un appel, un constat et un appel en m'adressant à monsieur Ousmane Sonko. mënuma ne premier ministre Ousmane Sonko parce que moom moo ne bi muy invité Mélenchon invité wu ko en tant que premier ministre moo ko wax nee na dama ko invité en tant que leader d'un parti qui s'appelle le PASTEF qui a invité un leader d'un autre parti français mu di la France insoumise et qui s'appelle Jean-Luc Mélenchon moo ko wax. kon monsieur Ousmane Sonko fàtte xaju fi yow sa wàllu bopp te rappelé naa ko ci suñu conférence de presse bii passé fekke nga fii le 27 juin 2013 Obama ñëw fi moo ëpp teggin sax Mélenchon ndax moom dafa jël benn journal lesbienne moo posé woon question Macky Sall ndax protocole Maison Blanche bu ñuy voyager ni protocole bi tëddee mooy visite officielle bi c'est toujours clôturé par une conférence de presse commune. Le président du pays d'accueil day tànn 2 journalistes Macky Sall tànn Alassane Samba Diop bu RFM Tidiane Bari bu RTS. Le président Obama tànn benn journaliste homme ak benn as ndaw suñu xam muy lesbienne bu rëy di liggéey dans un grand hebdomadaire foofu. La question qui a fâché tout le monde ca ndaw soosu la jóge Obama jël ko daal di ko eggee Macky Sall lan la ko Macky Sall tontu ginnaaw bi mu ko defee cette proposition indécente là on n'est pas encore prêt ba ka Macky Sall tontoo loolu wax leen ma ban ONG wala organisation islamique sur les 125 qui existent au Sénégal kan ngeen ci gis mu def une riposte automatique amul. dañu bàyyi ba Obama dugg avion ñibbi rek par courtoisie parce que gan du fi nekk ngay toj ay kaas naka la ñibbi Jamra dem Café de Rome ñu def lii ñu def tey jël micro yéen a nga fa woon ak beaucoup d'autres confrères daa di ne Macky Sall dëgg la gàntal nga ko mais d'accord sur la forme parce que da nga vous laissez une porte entrouverte boo xam ne lobby homosexuel yi dañuy continuer di dundee yaakaar ndax da nga ko ne on n'est pas encore prêt loolu ça peut sous-entendre xëy na jamono dana ñëw yëf yi évoluer on sera prêt. C'est benn journaliste posé ñu question Imam Massamba Diop la ko posé parce que moom moo def l'exposé liminaire en tant que président exécutif de Jamra ne ko waaye yéen Jamra da ngeen bari histoire nee na gàntal na ko waaw léegi li ngeen di kaas lan la ñu ne ni mu ko waxee ñu ne waaw lu mu wax ñu ne dafa ne on n'est pas encore prêt te loolu c'est une porte entrouverte lobby dañuy continuer di dundee yaakaar di ñu may jàmm waaw loo leen bëggoon mu tontu ko ñu ne dañ ko bëggoon mu wax ne dëkk bu tëdd bii nga xam ne fii la Bamba tëdd Maodo Baye Niass Baye Laye ak ñeneen ñu baax on sera jamais prêt kon Ousmane Sonko yaa ngi fi woon bi Jamra di riposter si tontu bu yolom boobu Macky Sall tontu woon te on l'a pas fait comme certains l'ont fait laqatu def des communiqués anonymes ñun dañu taxaw à visage découvert télévision yi jël ñu wax ko Macky Sall ne ko vous nous avez déçus kon nag yow Ousmane Sonko Jamra ngi lay exprimer toute sa déception bi nga yëkkatee les termes de on est en train de gérer ça yëkkatiwaat beneen terme ne l'homosexualité est tolérée. Vous nous avez déçus. L'homosexualité n'est pas tolérée ici. Pour 3 raisons. Juriste nga xam nga ne l'article 319 c'est pas tombé du ciel. Députés yi ñoo daje de manière souveraine Assemblée nationale voté ko ba y a même des sanctions qui sont prévues qui peuvent aller d'une amende de 200 000 francs à 1 million. Il y a des peines privatives de liberté qui sont prévues qui peuvent aller de 1 mois de prison à 5 ans. Article 319 alinéa 3 alinéa 2 du code électoral nga naan c'est toléré c'est pas toléré
parce que article boobu la ñu appliqué ba le 25 décembre 2015 ñu ngi gërëm le commissaire Bokar Ly mu am une vingtaine de góor jigéen guddi gu tedd gu mel ni guddi mawlul nabi ñu siy màggal juddu yonent bi suñu mbokk catholique itam kontaan parce que dafa tombé aussi la célébration de Noël ñuy màggal juddu yonent yàlla Insa ñëpp a kontaan daal di ne nos deux communautés yàlla baaxee na leen ñu bokk la même date homosexuels yi daal di profiter de cette nuit doublement symbolique takk fukki sëy ak benn à l'hôtel à l'école Ibrahima Diouf de Kaolack bu du woon la rapidité du commissaire Bokar Niang ay morceau yàpp góor jigéen lañ fay fekk ñu jàppaleen tëj leen dëgg la y a eu des combines après ba ñu libéré leen de manière prématurée waaye yoon dal na seen kaw tëj leen Sonko naan c'est toléré c'est pas toléré ba ñu jógee foofa août 2019 ñëpp yëg neen ko yéen ñu ci bari ñëwoon ngeen tribunal couvrir ko fii ci Thiaroye Léona amu fi woon benn lesbienne bu tuub ut benn ilimaan mu dem jubóoli ji ko ak jëkkëram mu dellu ci sëy normalam jékki-jékki benn ngoon ñu gis ñaari kaaru Ndiaga Ndiaye ñëw tuur fa ay lesbiennes un gang d'une vingtaine de lesbiennes song kër ga sànni xeer toj ardoise yi di dajji palanteer yi jëkkër ji di génn di interposé wu comme que dafa xaw a mel ni man xaw a xiibon chefu lesbiennes yi bari doole pamte ko sànni ko ci suuf ba bopp bi am lu ci toj ñu ngi gërëm chef de quartier bi ak jeune Thiaroye Léona ñoo jóg xeex ak lesbiennes yi ba am ñu daw mais am na une dizaine yi ñu jàpp y compris seen chef keroog procès ba toute la presse était curieuse de savoir kii li tax mu def lii lan la moo tax tribunal fees del et effectivement président tribunal bi jàkkaarloo ndaw si ne ko yow yaa organisé cette expédition punitive la waaw lu ko waral kii ci yéen la bokk moo xam ne lesbienne baaxul ngor bu ko diine baaxul mu ne bàyyi naa damay uti ku may jubóo ak sama jëkkër ma dellu sama couple c'est normal ngeen dal ci kaw te bakken xajoon na ci lu tax nga def loolu chefu lesbienne yi xool président tribunal nee ko waaw sama far la woon kon su ma bàyyee dellu ci jëkkëram man jàpp naa ne qu'elle m'a trahi xoolal ma rek fa la Sénégal toll ah liggéey boobu la Jean-Luc Mélenchon ñëw egg mais ça ne passera pas kon jàpp nañ ko tëj nañ ko kon l'homosexualité n'est pas tolérée monsieur Ousmane Sonko ba ñu jógee foofa Thiaroye Léona parce que dans la nuit du 22 au 23 novembre 2020 grande mosquée gii ce haut lieu de culte nga xam ne suñu borom moo bañ ba tagg ko ci suratul jinni wa anal masajida lillahi jàkk yi sama néeg la gardien bi 2 heures 3 heures du matin dans la nuit du 22 au 3 novembre de 2020 mu génn yuuxu tëgg a génn ji nit ñi ne lan la mënul sax wax ñu daw fekk ñaari punkalum góor jigéen di sëy ci biir jàkk ji Jamra woote ni ñu wootee tey def point de presse out avocat muy maître Moussa Sarr que nous remercions parce que moom du ñu fayeeku dara ndax il partage les mêmes convictions que ñun ndax famille bu mag la bokk ci wàllu diine xeex ak ñoom ñeneen tam jóg nañu ba ñu jàpp leen juger leen tëj leen kooku c'est toléré c'est pas toléré l'homosexualité n'est pas tolérée ba ñu jógee ci loolu et c'est là où je vais en terminer parce que bari nañu article 319 xàcc yat dóor ci góor jigéen yi ba ñu jógee ci loolu maa ngi ndokkeel sëñ Modou Lo Ngabou leaderu Safinatul Aman dafa dem action bu rafet à Touba daw jéeg comme ni mu ko baaxoo def chaque veille yu màggal au équipe am yi pour ñu def setal mu dem dans tous les coins et recoins jigéen ñi jaay seen bopp ak jaaykatu xeesal yeeg jaaykatu cigarette yeeg confisqué marchandise yeeg ñu signalé ko nekk am na appartement bu am ay góor jigéen yu fa nekk di recevoir ay góor gars yi def fa une descente musclée jàpp 10 góor jigéen ñu yeew leen dugal leen ci benn camionnette génn leen Touba sànni leen góor jigéen yi daal di dem ci syndicat góor jigéen yi bi nekk France ñu di ko wax ADEOS porter plainte contre sëñ Modou Lo Ngabou
ma ne ko gis naa plainte góor jigéen yi li ma lay ñaan la Jamra di ñaan bul tontu bul wax xeexal la waaw jëmba ju mel ni yow kilifa nga nekk ci poto poto yi ak góor jigéen yi di xeex ak ñoom yow bu ko def bàyyi koog ñun dinañ leen ñu def communiqué ne yéen sëñ Modou Lo Ngabou dëkk bu tedd bi te sëñ Touba ne bugguma fi lu tilim bugguma fi lu bon mu di ci waslu akam ba ñëpp a kontaan ngeen def lii mu génn leen Touba au lieu que li l'islam wax mu def ko parce que foofu c'est la sanction suprême waaye daf leen pamti rek génn leen ngeen di dem di ko porter plainte Jamra ngi leen di yëgal ne soldaaru l'islam bu day ni sëñ Modou Lo Ngabou Jamra du seetaan ku koy ñàkkee teggin rawatina di ko jébbal plainte góor jigéen mu metti leen ñu dawaat dellu ci Gérard Darmanin ministre de l'Intérieur ne ko waaw plainte ba yow nga wax ne interdire nga ko de territoire mu ne waaw lu xew mu ne dañu bëggoon plainte bi nga dugal ci Mame Makhtar Gueye bu Jamra qui est le bras armé de Safinatou Aman kon moom itam defal décret wala arrêté nga interdire ko du territoire national et au niveau de tout l'espace Schengen loolu am na fi ñu bari bind ma waaw Makhtar di day doy na waar ma ne da ay waxi góor jigéen la rek dafa ne góor jigéen am na maqaama bu day ni di ma décréter man ne doo teg tànk France alors ma ne ko kon kay ñoom dañuy dëkkal suñu alors ba tax na kon bi ci mujjee c'est au mois de 3